naa ñëpp fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan mbay si mu leex wax la li xew ci réew mi askan sunu gaal gi yëgle kaay gi ne attentat à la pudeur du xam nga koom yëgle kaay gi ne ma yee waay ndaw sàmm waa ji ci jëmi boppam père de famille la xoolal li mu dafa yéeme te doy waar moom day dees koo jàpp la tax ñu ngoy ko nag moo di sili bu mineur bi nga xamante ni moo am juróomi at ana lan lay wuti ci ab caleçon ca kilotam ca kilot ba lanu lañ bët làmb ko fekk ca sili bu mineur bu am juróomi at yëgle kaay gi ne ñu ngoy ko daaj ko ci kaso bi lu tolloog atu kaso woo xam ni da koy tëdd 1 an ferme léegi ko yëgle kaay ko xam ne waay waa moom ndax daa sàcc kilot ba am lu xew réew mi quotidien yëgle kaay ne ma moom kay jël na sili ba yóbbu ginnaaw jéem gi nga xamante ni moom la doon jéem ngir yegg ci kaw xale bi lu ci am ba des daal mbir mu yéeme la moom mbir mu doy waar la kay ka nga xamante ni moom moo jéemoon a rendi doom ja mooy père de famille ba nga xamante ni moo tëju woon ak ñaari doomam ca néeg ba commencé woon a rendi kenn ka yëgle kaay gi ne defeere nañu ko doom ji am ñetti at mooy ki nu naroon a rendi yëgle kaay gi ne ma nga ca réanimation da ngay seet lii rek moom tiim doomam jéemu ci lenn dara lu dul rendi wée te réew mi yëngu na moom kay lool ba àgg ci loolu l'observateur yëgle kaay ne ma phénomène bii nga xamante ni fii ne nii daa bëri ci réew mi askanu sunu gaal rendi tifeet rek ñii jotee rek koo joteel sa morom gi ta ngaas ga miti tar nga daal di jàpp ni tifeet rendi lii de moo xew ci réew mi askanu sunu gaal lu yéeme te doy waar xew am ca rond-point des Mamelles yëgle kaay gi ne ab bus de faat waaw kenn ci ñi nga xamante ne ñoo di ay passagers libération yëgle kaay ne ma ba tey taxawal bul dem de ca Thiaroye sur Mer laa la wax de am na ñaari sœur mag ak rakk yoo xamante ni dañoo faatu moo bu ñu sukkandikoo ci li nga xamante ni moom la enquête di jot a xamle ab poudre boo xamante ni anti cafard la moom la ñu fekk ca kaw lal ba ñu daal di koo sotti seenub lal loolu daal lañ jàpp ni moom la ñu nooy tax ñu daal di faatu noonu moo ko def lii ana ko fa sotteeg lu tax mu sotti ko fa soxor la am lu mu ay mim réew fii de réew mi toll ñuy waxi élection waxi reporté waaw dañ koy toxal ba ca kanamam duñu ko toxal lu ci am ba des daal fi ne nii enquête parlementaire ba door na Guy Marius Sagna yëkkati ay kàddu naan njiitum réew président Macky Sall li mu bëgg mooy reporté toxal élection yi moom Guy Marius Sagna moo yëkkati ay kàddu ba tey naan ciy bu ko toxalee le 3 avril gi nu jëm 2024 waaw dinañ amal suñu gouvernement parallèle waaye ndaw sambax ñi bëgg a doon njiitum réew ci réew mi askan sunu gaal gi lu ne leen jaral Karim Wade ma nga xamante ni moom la ñu téye ndax double nationalité ndekete yoo Karim Meïssa Wade wéetul ci bukki bi nga xamante ni moo ko matt ndekete bile bukki matt na keneen ca ñoom pop léegi ko yëgle kaay ne ma kii de rëcc na set sage waaye mujj na ne teg gët ci li nga xamante ni moo xew de yëgle kaay gi ne ma Rose Wardini kay ci jëmi boppam nee ñu ndekete yoo moom am na nationalité française yëgle kaay bii di Tribune ne mbir mi nag des ko war a saytu bu baax a baax ndax est-ce que sax amul ñeneen candidat yoo xamante ne am nañ double nationalité nga Rose Wardini mi ab kaa mu ngi mel ni kaa Karim Meïssa Wade rek sorewunu dara laa wax le public yëgle kaay ne ma ginnaaw Karim Rose Wardini tem France laal na ko de maa la wax li double nationalité la moom mi jàll lanu jàppe Karim Meïssa Wade ngi ci moom moo tax des koy bàyyi mu def élection des koy retiré lu ci am ba des daal mooy mi nga poy ak ci yëgle kaay ne ma kaab Rose Wardini bi kay jaxase na carte gi ba mu jaxasoo surtout ko ci yëgle kaay ne ma bu nu wattuwul nag bis bu nu sukkandikoo ci article 52 de la constitution bu nu wattuwul Paris bi day mujjee doon Benno ak PDS bu nu wattuwul dëgg dinañ toxal élection yi Walf Fadjri quotidien yëgle kaay jox kàddu gi Thierno Alassane Sall mi nga xamante ni mayru woon dara Karim Wade ci double nationalité mbile moo ndax day topp ki nga xamante ni moo di Rose Wardini am déet Walf Fadjri yëgle kaay ni man lu ci am ba des daal Thierno Alassane Sall moom yëkkati na ay kàddu moom candidat la de ci élection yi présidentielle yi nu jëm ma nga naan bis bu nu toxalee élection yi mbaa nu jëm ci dara laa la wax dinañ fi indi nag laa la wax un coup d'état constitutionnel bu ñu def mukk la Mali defoon le Condé defoon ca Guinée bu nu ko def conseil constitutionnel bi joxewul benn possibilité ñu toxal mbir mi Dakar Presse yëgle kaay ne ma mbir maa ngay dox de maa la wax lii mayonnaise bi taxawagul de faragul de bu dee ci lu jëm ci wàllum report toxal élection yi présidentielle yi ba dégg ne mbir yaa ngi jaar yoon malgré nag teg nañ mise en place de la commission d'enquête parlementaire divisé ay membres conseil constitutionnel ak lu mën a xew campagne électorale yi ci jëmi boppam dina ubbi ni ki dimanche gi nu jëm ba fii may waxe yow nii de kenn waxagul ni ki duñu amal li nga xamante ni moo di campagne yi le quotidien yëgle kaay ne ma lu ci am ba des daal double nationalité Rose Wardini bi nii moom fi ne nii mooy lëmbi réew mi leesu jara xoolaat la de la coalition Diomaye président ñoom la ñu bëgg nag ñoom ñi ànd ak Diomaye Faye neeñu ñu libéré seen candidat mu mën a ñëw nag amal li nga xamante ni moo di ay campagne am comme ni ko candidat yépp defee liberté provisoire la ñu koy ñaanal enquête ni ma bul dem du xam nga ni Abdou Mbow ak Lamine Thiam ñoom ñoo nekk ci bopp commission d'enquête bi laa sigle kay jëlaat ni ma waa Diomaye président kay ñoom neeñu li ñu bëgg mooy ñu libéré seen candidat bi le enquête yëgle kay ne ma ci affaire double nationalité yi lee ndekete yoo Karim ak garab la woon gu taxaw ci digg àll bi laa wax nëbb mboole seen yi ci ginnaawam le peuple quotidien yëgle kay ne ma taxawal Khalifa Sall du xam nga ko ma ngay taxaw nag di jàppale solol mbubu mu avocat ka nga xamante ni moo di Wade fils Karim Meïssa Wade lay jàppale moom Khalifa Sall dem na ba naan waa conseil constitutionnel bi nga deen duñ démissionné ndax kii aw turam ci jëmi
boppam dañ koo bind ci fiche électorale français yi ci jëmi boppam aw turam a nga fa moom Rose Wardini mu dem ba bokk ci candidat yi xoolal ma Karim Meïssa Wade moom ñu tey ko ni ko doo bokk l'informateur yëgle kaay ni ma waaw PM ci jëmi boppam mi ngi ci dualité bu fatt taraj laa wax ci conseil des ministres ba teewul ma ni dëgg foofu tànkam de teewu fa maro bés bi nga xamante ni sax moom la defoon ca face Facebook am ci jëmi boppam da koo dindi def ko bleu blanc ginnaaw loolu nañ wax ci leneen enquête yëgle kaay ni ma ca fa nga xamante ni moo di hôpital Saint-Louis laa la wax am médecin lañ fa agressé ña nga xamante ni ñooy fajkat ya jóg nag tàkk seeni morceau yu xonq ni lii moom basta dafa doy laa wax du fi amati soxlaatunu ko mukk laa la wax te dinañ def lu nu mën ak lu nu mënul ba mu dakk keneen lu nekkoon ci dëkk bi te nekkaat fi ni ci fi sa mbax laa wax muy coronavirus waaw kaay covid 19 yi coronavirus gi ci jëmi boppam laa wax fi ne nii waaw ngi nemmeeku ay kaay yu bees ñu wax ci wàllum tàggat yaram tribune sport yëgle kaay ne man lion yi de ba nëgg ne am nañu ne ca kaan mbax waaw nay leer ay arbitre ma tax di wax Issa Sy arbitre central Noah Bangoura ak Djibril Camara ay assistant la désigné par la CAF ci match sub Nigeria Angola record yëgle kaay ne ma moo kaay ma wax la nag gis nga Kouyaté Gana Gueye Nampalys Mendy Sabali ay trentenaire lañ yoo xamante ne bu nu wattuwul ndax dees na leen gisati ci li nga xam ni moo di terrain bi bu dee Mendy Koulibaly ak Sadio Mané ña ngay résister nanu wax ci wàllum jàggirur gi yëkkati ay kàddu kaka def kooka Balla Gaye de lay wuyoo ma nga naan kenn manqué wu ma nag kenn kurul sama bàyyi bax waaye du samay xarit sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam yéen ki doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel jërë ngeen jëf yéen mbokk yi xarit yi dëkkandoo yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy bàyyi xel saa su nekk rek di ñu topp ci Thiès Info di leen wax ni kontaan nañ ci partage yi kontaan nañ ci commentaire yi ak abonnement yi waxtaan wi nii waxtaan ci commentaire yi man ak yéen nekk na lu am solo également waa kii nag moom sax ci katub siliblam lu mu nag jéema sëgg ci gone gi jàllul rek sëgg ko rek 5 ans nga jël silib ba dugal ci sakal waaye yéen nag mim réew nag waaye yow nag man nag damaa jommin man nag lii dem man nag de dama dul waxati sax nag réew moo xam ni lu ne lu ne fii de la bët yi am terminus de lay coalition gone gu am 5 ans xamul lu mu man ci mag waaye yow coalition ba lu mu koy doyee sax si la baaj yow ma yéen maa ngi cay jaar woo jar naa laaj de lii ma ne ko jar naa laaj fii de la réew mi toll xaaral ma lim ñu commenté te dem ba sufaak cam pour laa fekk ci kaw Papa Diop maa ngi koy nuyu bu baax a baax Adama Diagne maa ngi koy biggee sama xarit Fatoumata Bintu Diallo maa ngi koy biggee Omar Diallo Astouf Diop maa ngi koy biggee bu baax a baax ma xool di biggee képp koo xamante ni yaa ngi nuy bàyyi xel nag sama xarit yi sama mbokk yi Keba Dia ñoom Issa Dangour Michel Tine Serigne Abdou Salam Sarr sama xarit maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko biggee bu baax a baax képp koo xamante ni yaa ngi nuy bàyyi xel Modou Laye Bey ngi nii Cheikh Omar Diop Khady Niang maa ngi koy nuyu bu baax a baax Sam Seck Baye Modou Yad Dame Kunta Astou Fall maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko jox wàcc am Soda Mbodji tem Ibrahima Diaw Ndoumbétine maa ngi koy nuyu bu baax a baax Lamine Ndiaye maa ngi koy bëgg bu baax a baax Lahad Diop maa ngi bëgg Cheikh Wade di bëgg képp koo xamante ni yaa ngi nuy bàyyi xel mbokk yi xarit yi dëkkandoo yi am di jàmm yi doomi ndey doomi bàyyi ca képp ku ne foo nuy teewloo fu ne moo xam nga ne ci biir réew ca bitim réew moo xam nga nekk ca fa nga xam ni moo di ca Pirombéry ak ca Gossas nag am na lu ma fay dégg ñu ni sunu naataango suñu xarit suñu artiste suñu humoriste Laye Ndiaye des koo jàpp ginnaaw li nga xamante ni moom la def muy lépp yi nga xamante ni moom la defoon ca compétition ba ginnaaw lépp yooyu nag maa ngi dégg ñu naan des koo jàpp parce que dañ koo laajaat li nga xam ni moo di trophée beeg yu ni mel li nga xam ni moom la gagné woon ak chèque beeg yooyu xam naa ni daal bu coow di am xëy na ca loola la coow amee en tout cas dinañ leen toppal information yi ba lépp loo xamante ni rek lu ci am la ak lépp rek loo xamante ni lu ci jot a ruus la ci ay information ñu indil leen ko yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy teewlu en tout cas daal nee ñu fi ne ni jàpp nañ ko d'après information yi nga xamante ni moom la ñu nemmee ko gis ko ci
Facebook bi. donc dañ koo jàpp démb ci ay 11h ba 19h ki nga xamante ni bi mi ngi def vidéo bi mu ngi naan ba fii may waxee yéen ni on est à 19h c'est Babacar Thioune moom mi nga xam ne moom mooy président artistes yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ca Gossas moo ni 11h ba 19h ñu ngi ko téye donc lu ci am ba des après dinañ ko jàllale ba ñëpp daal xam ana fan la wànnente du mujjee ki gëtam ci mbirum Laye Ndiaye moom mu ñu gën ko xam ci Ndiaye Pooba. ñun daal en tant que ami en tant que frère li ñu koy ñaanal mooy ñu bàyyi ko mu ñibbi ak jàmm ak salaam ndax Laye sunu xarit la mbokk yi kon ba suba ak jàmm ak salaam jërë ngeen jëf.